Le démolisseur des Parcelles la ngoog kii la ñuy wax le démolisseur da waay bu wàcce woon fer bi da waay bu wàcce woon fer bi da waay bu wàcce woon fer ma tagg ay maamam le démolisseur la ngoog le démolisseur des Parcelles la ngoog tey lay passé bac xam na victoire bi fan la ko mën a yóbbu ak a xam ndam ak a miin ndam ak a bëgg ndam kii est-ce que tudduwul jouru ndam kii mooy Franc. am kese jaago bi. wallaahi. xam tuwuñ dara. tey lay def bàq kaay. waaw ya xam tuwuñ dara jaago bi. combat bi xam na fu mu koy yóbbu mbër la mu ragalul coup mbër la muy nangu encaissé coup mais ay bëre ba ay gaawaay ba erreur yu ndaw lay def ci lamb lambam erreur yu ndaw a ndaw lay def Franc nuyu naa la. Franc le démolisseur des Parcelles Franc ngi ne tekki rek mu ngi yëngal génne na xorom le démolisseur le démolisseur a ngi wàcc le démolisseur a ngi wàcc xaaral le démolisseur Gora Sock wallaay ndeysaan mu doon Gora Sock sóoraale caméra yi ndeysaan Gora Sock yenu na combat bi doomu ndeyam ay bëre waaw waaw ci biir géew déedéet ay mu doon ay ba fii moo tëjal arène nationale rap la rapide comme l'éclair il est rapide comme l'éclair may mu jël fii daa taw doo ngoog danga doo ngoog Gora Sock Franc ma def fenn normal du ma def fii du ma def normal fii. man je suis légaliste sur ça. dama def nombre fële fii nombre lay def. pourquoi ma def leneen. non du ma déglu man maay kii moo may déglu kii moo may déglu fi nekk nii. waaye li fi am fii xam naa ko. mbër mi na ñëw. mbër mi na ñëw pare. na mbër mi ñëw pare. na mbër mi ñëw pare. konte na mbër mi ñëw pare. mbër mi na ñëw. mbër mi na ñëw. def na njaxas sama xel dem ci Guinée Bissau njaago ba jël baa ngi noonu ndeysaan waaw day dem ba jël bu ko jàppee cayatu ko bu taxaw ci kanamam fala lay la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah xale bi yëpp arène nationale moo daan kii yëpp arène nationale la ilaha illallah moo daan doomu Parcelles baa ngi nii 1 ba 26 xale yi dañ ko gëm jël bés bu ne am na ci lamb
bés bu ne na ci lamb. kilifa la ci lamb. laay la kenn yëpp. yàgg naa bëri ji te kenn topp ko. kenn topp ko. kon bu ko nit ñi dee topp yaakaar naa ne. am na lu tax. loolu mooy géej gi am na ndox. lañ gis te moom la. ay Franky. laa ilaaha illallah. kenn du moom. mooy tuuti day jënd dina jënd arrière tout grand. arrière sax ko daa def sa kaw. dinaa la ko wax. buy génn day daw de. day daw de. Fadam moytul. day daw de. Fadam buy génn day daw. al ko sawar gi. gars yi moytu leen. waaw buy génn day daw. ba xam ne ay bidéo la. ko ko xorom sa day dem. ay. waaw toog. balaa ngay woon. dangay mandi di dem. laa ilaaha illallah. mu ngay gis lay. laa ilaaha illallah. waay. mu ngay yëngu. Gaaw. Il est rapide. Il est rapide. Il est rapide. Jaago bu jàpp. Jaago baa ngi jàpp. Jaago baa ngi jàpp. Jaago baa ngi jàpp. Fotowu dara. mel na ko bu yàgg. may ma image yi ngir yàlla. Lamine mais Lamine lu xew Babacar nuyu naa la baal ma yaram bee tàng boo bëggee dégg rek accompagnateur yi lamb yàgg naa ko wax jamono ji may wax fàttali ci la too nuyu naa la moo andi franc ndeysaan ñu ci dugal accompagnateur lamb yi tant que arrêté wuñ leen fële ci kaas mbër yi ñëw di dugg si normal lamb ji dox normal lamb du dox mukk lamb démb ci day dox mukk Edouard Dimle Ngok Gora Sock Ngok Edouard nuyu naa la Arif Gadiaga génn na ndeysaan Laye Ñomboro Ngok sama xarit
ndeysaan laaya ngoog ah waaw ay waaw Yaram Gueye ngoog à Cissé léegi mbër mi wàcc de il est 18h17 minutes. teel ma Edouard ngoog sabde la ilaha illallah il est 18h08 Franc génn na Franc le démolisseur des Parcelles est sorti le démolisseur des Parcelles l'homme 13 combat 13 victoires l'homme 13 combat 13 victoires mu may feccal oh le démolisseur la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan Pape ndeysaan oh Francky Yaram Gueye Francky Momo le démolisseur des Parcelles 13 combats 13 victoires la ilaha illallah béjjën bi la ilaha illallah kii ñëwul pour maye loo wax yow rendi la ilaha illallah oy Francky ngoog oy yegam yoy Francky ari jël na béjjën bi ay moo ngi ñami la ilaha illallah mu ngi fuddu oh mu ngi fuddu baf mu ngi yëngal la ilaha illallah topp naa ko la ilaha illallah Domina Edouard Djiblé Domina
dama koy rende ginnaaw ay waay yo papa ñam rek taxaw benn place mënul taxaw benn place mënul taxaw benn place mënul taxaw benn place mënul taxaw benn place Papa Gueye